ñooy xool mais kenn rawu ci loolu noonu dama la koy wax. mais projet Ouzin Beuz bi tey. waaw ko doon comparé par rapport ak nouvelle génération bi ay coup de feu yu Kër Mor LSKBS bu Cap ay feu de joie bu Kër Mor Papoche kan koy comparé ban projet. bon man sama avion ci ñi ma déglu man mook Cap yi sa val quoi mook Cap mais projet hip hop nice lañ def quoi même projet Gën Mor bi nice na dama lay wax en fait projet Gën Mor bi puriste rap puriste bu ko dégloo non il apprécie dama lay wax quoi nice na mais Ouzin Beuz ak Cap pour man ñoo gën a kawe tuuti. ñu gën a génn si loolu quoi. waaw sama avis la nag quoi peut-être que ñoo ma gën a gaañ am na ñoo xamante ni projet Gën Mor bi moo leen di gënal tu vois mais man moom ñaar ñee Cap ak kii ñoo ma gënal. ak Ouzin Beuz. léegi pourquoi parler Ouzin Beuz bi bon est-ce que Ouzin Beuz pour yow il faut par gars yi et pourquoi parler Ouzin Beuz bi est-ce que pour yow tu penses que Ouzin Beuz mën na positionner wu parmi éléments yi parmi li sa cache taal bi. non fa la positionné wu instant bi. tu penses ak projet bi nga xamante ne génne na. non rawee wuñ ko dara ñoom rawante wuñ seen biir en fait ku gën a liggéey nag raw mais nii rawante wuñ moom dama lay wax ça va ils sont en fait ci ay marche escalier lañ nekk quoi c'est-à-dire kii a ngi 1 kii 2 kii taxaw fii xam nga rawante wuñ quoi da ngay teg sa tànk dal ci keneen ki ci des après il faut ñu gën a liggéey en fait il faut ñu mettre seen bopp en concurrence xam ne Ouzin Beuz mi génne na projet boo xamante ni su ma génnee su ma deful ndànk projet bi daf may piétiner nga xam li ngay génne quoi voilà. bon justement léegi wax nañ ci Gën Mor. donc en parlant de Gën Mor nee na il défie quiconque ci rap Galsen nee na moom bokk na suñu fi dàq bi léegi ci rap Galsen il défie quiconque nee na koo indi moom moo dàq bi en gros quoi en résumé loolu la wax. xam nga nit tu peux avoir des prétentions est-ce que comprendre nga chaque jour nga taxaw mbër ne Sénégal maa fi mën góor mënuma dem ñu dóor ko mu daanu yaa li ngay wax ak li ngay def mais ku déglu Kalif bu Under Chief déglu Gaston déglu Maxi Crazy Jili Bagdad ñooñu sax ay grand lañ boo dégloo Element nii déglu Dip Omzo même ngaa ko blende nii ay Authentic Zeus non di nga xamante ni Gën Mor bokkul sax ci 5 yi daa ko bind Sénégal instant bi ok léegi sama avis la comprendre nga il défie quiconque na ñëw fii man défier naa ko daa ko fee bind billaahi daa ko fee bind am si échelle meilleur écrivain actuellement. il est très bon ku mën a bind la xam nga nag Sénégal dañuy juum dàqoo fi dañ koy déggee xamoo dara Gën Mor il est très bon mën na bind je te donne un exemple